Sénégal xam ngeen lan moo tax mënuñu bàyyi mystique ndeysaan y a trop d'analphabètes dafa bëri ay nit yoo xam ne jànguñu et je les comprends bien vrai ndax nit bi nga xam ne dafa jàng mënal boppam yenn yu bëri bien vrai soxlawul muy dem ci ku ko ñaanal di wut ku ko ñaanal wala affaire yooyu noonu mais doomu aadama bi nga xam ne jàngul xamul mënul c'est bien normal mu wut ku ko jàppale ci ay ñaan ak affaire yooyu ça je comprends wante dama am ak plus particulièrement sëriñ si problème am ak ñiy dem ci sëriñ si problème dama am problème ak kiy dem ci sëriñ ndax lan yàq doomu aadama dama am problème ak kiy dem ci sëriñ ndax lan toroxal doomu aadama dama am problème ak kiy dem ci sëriñ ndax lan naawtal doomu aadama dama am problème ak kiy dem ci sëriñ ndax lan nopp doomu aadama dama am problème ak kiy dem ci sëriñ ndax lan ki nga xam ne tardel doomu aadama teg doomu aadama ay jafe-jafe moo fa yóbbu kooku ànduma ak moom wante mun naa comprendre nit mi nga xam ne day dem ci sëriñ ngi ñaanlu ci boppam ndax mënoo xamoo et c'est tout à fait normal jàngoo mënoo nga dem ci koo xam ne jàng na mën na yàlla may na ko mu jàppale la c'est normal wante ci lu baax toppatoo leen seen bopp am ngeen ay soxla am ngeen ay problème yu ngeen war a mën a faj ngal la boo demee ba ci sëriñ toog dimbalil sa bopp foofu nee ko sëñ bi ñaanal ma ci lu baax nee ko sëñ bi ubbil sama yoon sëñ bi xalal sama yoon xoolal ma lu ne ci man ci lu bon nga dindi ko xoolal ma yan gàllankoor laa am sëriñ bi wax la gàllankoor yi nga am nga dindi ko moo gën nga naan ko jàppal ma diw liggéeyal ma diw reyal ma diw noobal ma diw fexeel diw topp ma comme xaj non bu leen dem ci sëriñ ngir affaire yooyu ngir yàlla ndax man dama nekk doomu aadama boo xam ne suis bien compréhensif damay comprendre nit ki ma mënta comprendre kenn la mooy ki nangoo jaay ruuxam seytaane ngir wan yàlla ginnaaw typiquement les francs-maçons man ñooñu laa mënta comprendre mais mën naa comprendre ki am njàkkare ci boppam dem toog ci sëriñ ñaanal kooku mën naa ko comprendre mën naa comprendre ki am problème ci boppam dem toog ci sëriñ mu ñaanal ko kooku mën naa ko comprendre mën naa comprendre ki am jagadi ci yaramam dem toog ci sëriñ mu dimbale ko kooku mën naa ko comprendre ndax xam-xam am na waaw sëriñ mu amul waxuma ko sëriñ am na xam-xam am na wante ña fay dem ngir lu bon man ñooñu laa mënta comprendre loolu amul sens. ndeysaan bëri na ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi xëy di jëf ay jëf yu ñu tayul ñii dañ leen xabtal ñii dañ leen yàq ñii dañ leen nii ñii dañ leen naa s'il vous plaît éviter leen loolu moo tax ngalla képp kuy dem ci sëriñ demal ci sëriñ boo xam ne day liggéey ci alquran demal ci sëriñ boo xam ne dafay liggéey ci maanaam ci lu baax demal ci sëriñ boo xam ne dafa gëm yàlla looloo njëkk ci sëriñ gëm yàlla sëriñ da ngay gëm yàlla d'abord ba pare nga doog a mën a liggéeyal nit mais sëriñ bu gëmul yàlla noonu sëriñ ay neex mu am naqari mu am déedéet sëriñ day ñaan yàlla bu la mayee baax na raison pour laquelle nag ci ndimbal ma xam benn góor boo xam ne wax dëgg fa yàlla ci alxuraan lay dox xam góor goo xam ne ci lu set lay dox ci lu rafet lay dox doxul ci reyal ma diw jàppal ma diw noobal ma diw toroxalal ma diw déedéet doxul ci loolu ci jàppale doomu aadama yow ci lay dox ma wóolu ko lool ndax dama kaa xam raison pour laquelle képp ku pare ngir dimbale sa bopp bul dem ci ay féticheurs yi yàq sa àdduna wala di yàqal nit déedéet ndax maintenant je comprends les Sénégalais y a trop de gens yoo xam ne mënaluñ seen bopp dara xamuñu dara yéen ñooñu yéen ñi bëgg lu baax ci seen bopp ñi bëgg a faj seen bopp damay wax mu leer ñi bëgg lu baax ci seen bopp ñi bëgg a faj seen bopp ndax seen yaram dafa jagati ñi nga xam ne nii dañoo bëgg a tijjeeku
ñi nga xam ne nii dañu bëgg ci seen bopp jàmm, ñi nga xam ne dañoo bëgg a xool seen bopp, xool seen yoon, ak ñi bëgg a aar seen bopp kaaraange, ak ñi bëgg a musal seen bopp, ñi bëgg a rëcc lépp ci jàmm ak salaam ak ci diine. jël leen numéro góor gi ngeen woo ko, jël leen numéro góor gi ngeen woo ko. je le connais bien, mu doon koo xam ne nii wax dëgg fa yàlla wóolu naa ko. képp ku lu bon yëkkati nag bul ko woo, bul ko sax jéem a woo ndax du jàll, du baax. dégg ngeen jaa ngeen jëf.